Salam alaikum, chers internautes, chers abonnés, j'espère que vous allez très bien. Alors, dama leen di liral ce communiqué bi nga xamantene la conférence des leaders de Yewwi Askan Wi ñoko def. Je vous lis le communiqué entre j'ouvre les guillemets mu ne après ce rapt digne de kamikaze, le président Ousmane Sonko a été placé injustement en isolement par Macky Sall. L'accès de son domicile a été refusé à son service de communication qui devait couvrir sa déclaration et à ses avocats. Les leaders de la coalition Yewwi Askan Wi informent l'opinion qu'ils rendront visite à Ousmane Sonko à son domicile de la cité Keur Gorgui cet après-midi à 15 h. Donc communiqué bi mu ngi noonu comme nuñ ko gisee ñun ñëpp depuis hier depuis bu ñu indee Ousmane Sonko ci këram fii di cité Keur Gorgui. Donc ils ont barricadé toutes les issues en tout cas qui mènent c'est Ousmane Sonko. Gendarmerie ñoom ñoo barricadé un peu partout ci ginnaaw loolu la coalition Yewwi Askan Wi génne communiqué mu ne Ousmane Sonko dañ ko placé en isolement te ki ko def du kenn ku dul Macky Sall mu ne bépp yoon bu jëm ci këram rek dañ ko tëjal nit ñi rawatina son service de communication maanaam ñi nga xamante ne ñoo yore wàllu communication bu Ousmane Sonko ak ay avocat am aussi. Donc ñu ne les leaders de la coalition ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite coalition Yewwi Askan Wi tey bu 15 h de jotee dañoo fas yéene dem cité Keur Gorgui seeti Ousmane Sonko. su ma jumul aussi F24 aussi dégg naa wax nañu la même chose. J'ai aussi lu sur la page de Guy Marius Sagna aussi mu wax la même chose comme quoi tous les députés en tout cas tous les élus ñu ngi leen di woo aussi à partir de 15 h ñu dem xooli Ousmane Sonko ci këram. Je pense que li nekk di xew ñun ñëpp ñoo ko gisandoo li ma ci métti rek mooy ñu bëri dañoo noppi comme si de rien n'était te suñu demee boo tollu fenn fii ñaanuñu ko yàlla kenn ku nekk di wax di jéem a ñaan. Je pense que fagaru moo gën faju nit ñu nañu bàyyi seen caaxaan lii nii daf ñuy yóbbee ci loo xamante ne kenn ñaan ko yàlla. Je pense que war nañu en tout cas dellu à la raison le président Macky Sall ak ñi mu àndal war nañu xam ne nguur day jeex. te lii nii mënuñu dara contre la volonté divine lépp lu yàlla tudd doomu aadama mënuñ ci dara dañuy sonn rek lu yàlla tudd yàlla noppi na bu yàgg. Voilà donc président Ousmane Sonko li ñuy def nii au contraire mën nañu jàpp ne dañ koy xoqatal et cetera mais Sénégalais ci boppam bëggul kenn kuy jaay doole keneen te Sonko defi fi dara lu mën a tax lu mën a tax mu mérité lii nii. En tout cas information baa ngi noonu je laisse quand même à chacun mu déglu ko xool ko def interprétation am. def aussi ban conclusion la si jële ak nan la ko gisee aussi. Merci et bonjour.